ñii dañoo war a xeex ak ñoom. ku mel ni Abdurahman ibn Awf ku mel ni Mas'ud ibn Amrin ak ñu demee noonu le ñu ne leen nag da ngeen a nekk ci liñ leen sant xeex ngeen a wax ngeen ne ko yàlla joxe ci ndigal waaye fii xamuñ ci ndigal duñ ko def. buñ dikkee Madina ba santaane jihaad mel ni seeni xol xaw nay ragal jihaad maanaam ñenn ci ña ko waxoon seeni xol xaw a ragal jihaad du benn sikk sax waaye xam nga du benn sikk ci mbiru woote yonent bi du benn nifaaq waaye xam nga bakkan ni mu tilee dee rek ñu lay wax alam tara xanaa gisuloo ila alladina jëm ci ñi nga xam ne qiila waxeef ne lahum ñaar leen ne leen kuffoo teg leen aydiyakum seeni loxo wa aqimu te ngeen taxawal asalaata julli wa aatu te ngeen joxe asakaata asaka ñii doon fi laaj xare naan dañ ko war a def ñu ne leen nekk leen ci liñ leen sant xem suñ leen xemloo su fekkee xare jot na ngeen door a xare ji loolu lañ leen waxoon de na ngeen dem muñ xem suñ leen xemloo ba def liñ leen sant falamma kutiba ba farataale fee alayhim ci ñoom alqitaalu xeex ba santaane jihaad dikkee te ñoom loolu lañ doon laaj ida ci mbetteel fariqun ab kuréel minhum ci ñoom yaxtaw na danañu ragal annaasa mbugalam kéefar yi xam ci ñoom ñoo xam ne daal dafa mel ni ñemewuñ daal jaasi kéefar yi ñemewuñ daal dee ci xare te xasyatillah niñ waroon ragalee mbugalam yàlla dafa mel noonu lañ ragalee jaasi kéefar yi aw xasiyatan wala ragal asadda mbir moom mu gën a tax wala boobu seen ak ragal jaasi kéefar yi sax moo gën a tax niñ ragalee niñ waroon ragalee mbugalam yàlla ñoom daal noonu lañ def ida ci mbetteel fariqun ab kuréel minhum ci ñooñu waxoon ne fañ bëgg ñu santaane xare yaxtaw na danañu ragal annaasa nit ñi ragal nañ jaasi kéefar yi ka xasiyatillah ni ki niñ waroon ragalee mbugalam yàlla aw xasiyatan wala ragal asadda mbir moom mu gën a tax asadda day nekk naat ci xasiyatan xam nga nekk rek ci war a doon naatam bu ko jiitoo day soppeeku xaalam wa qaaloo ñi wax su ko defee ragal buñ ragal mbiru xare tax nañu ne ñun daal dañu waroon bàyyi rek ñu nekk de dund rek ko ci faran jiyaa rek mu dee wa qaaloo ñu ne rabbana yow suñu borom liman mbir lan katabta nga farataal alaynaa ci ñun alqitaala xeex ñu mujjiraan ñun daal lu tax ñuy te xare lawla axartanaa teretaa nga yéexee ñu ci laa jëleen ba ci dig xaribin bu raa ji jege ñu daal bàyyi woon ñu fi daal ñuy jullee ko xoot def li ñu santaane ku fanaan jeex mu dee loolu daal moo ñu dàqal xare bi ñoom ñoo waxoon ne dañoo war a xeex ñu ne leen muñ leen fekk boobu jotagut ba mu jotee ñu sant leen ko xam te ñoom ñu faragal bay wax lii waaye ñuy wax loolu tontu leen lii di kiniw qul wax leen ne mataaw dunya poñetam haddina wala yóbbalam haddina qalilun aji néew la de ne leen dundam haddina bii lu gàtt la de poñetam haddina bii lu ñàkk solo la de su dara ci àllaaxira wal aaxiratu àllaaxira njëriñal àllaaxira muy àjjana xayrun moo gën de liman ñaal koo xam ne ittaqaa teet na mbugalam yàlla àddina bi ku dee dund bañ a mooy yàlla ndég wattande bu mbugalam yàlla bañ sa àllaaxira yàqu bu ëllëgee sa àllaaxira mooy gën sa dundam àddina ak àddina loo fi mën a xamit du doon dara ci àllaaxira ak loo fi mën a xamit nag du doon dara ci la ngay am ci àllaaxira àddina yi
kim de këram mooy ki fi faale hut benn àllaxira àddina rek lay liggéeyal alxasanul bisri dafa mos a dajeeg ak ab yahuudi yi mu ne ko seen yonent bi moo wax ne addunya sijnul mu'mini wa jannatul kaafiri àddina kasoog jullit la àjjanaay xéefar la mu ne ko fa ayu jannatin ana fiiha wa ayu sijnin anta fiihi léegi maag yow ñoo taxaw man ana àjjana ji ma ne yow ana kaso goone loolu la yahuudi bi laaj alxasanul bisri mu ne ko gis nga yow ak lu la mën a dal fii ci àddina lu métti métti bu ñu ko leeralal toroxaane ga lay xaar àllaaxira rek fii comme ça àjjana la man lu mu xam fii ci àddina ak lu mu doon teraanga rek buñ ko leeralal teraanga jamay xam ci àllaaxira fii comme kaso la ci man noonu la demee waxuñ ne jullit àddinaam du baax waaye lu mu baax nag àllaaxira ba koy gën waxuñ ne xéefar àddinaam day neex waaye lu mu yàqu nag mooy tane àllaaxira nag loolu rek la dégg nga loolu di la ko tontoo wal axiratu àllaaxira xayrun moo gën li man ñaal koo xam ne ittaqaa teet na mbugalam yàlla kuy seet diggante moog yàlla di daw mooy yàlla kooku de àllaaxira mooy gën àddinaam wala tuzlamuuna te defu leen tooñ de fatiilan kem fatiil de lu mooy tuuti duñ ko wàññi ci seeni tiyaaba de du leen ko tegal ne bàkkaat bu ngeen deful la de kon lu ci waaye def rek boppam te nu mën a xem bu ëllëgee dana ko jot te ñàkkaa xare ji du tere keneen de mu fàdd indi xitaab bu xam ne ñépp ko bokk ay na ma tëkkoonoo fu ngeen mën a nekk yéen ak fu ngeen mën a nekk yudrikum dana leen jot almawtu dee comme man di dog ci yéen bu fanam jeexee ak fu mu ko mën a fekk foofa lay dee wala kuntum doonte nekk ngeen fii burujin ci ay tata wala boog ay njéende musayyadatin yadu yu yëkkati ak foo nekk lum kowe gannaaw dee jot na rek dee dana la fekk foofa nit ki daal mu ngi fi fanama jeexagul rek waaye fanam bu jeexee fu muy làqoo dee xamut du dafa am feebar buñ jagle ne moom moo da rey du dafa am barab buñ jagle ne ci la ñoo deexee du dafa am xat yu jagle ne ci la ñoo deexee bañ naa nit ci fekk xamu ko du dee wala fekk demul foofu du dee wala fekk sàngam du dee yëpp amul kon nag lu ñuy war a bàyyi xel la rek te da ko waajal dégg nga mais yonent yàlla Suleymaan dafa toog ak nit xam ku dikk dugg génn mu wax ki mu toogal ne ko ci dugg nii dee génn malakul mawti la xam naa yow la soxla mu ne ko dama bëggoon nga digal ngelaw li mu yóbbu ma fa gën a sori ci Hind pour naa làqu malakul mawti Suleymaan digal ngelaw li yóbbu ko Hind suñ tuuti waa ji def si xaar ne ko kii kat fanam dafa jeexoon dañ waxoon ma ne Hind laa ko war a jëlee léegi jël naa ko ba pare moo xam noonu laa koo dee léegi mooy fala fa mu war a dee ay na ma tëkkoonu fu ngeen mën a nekk yudrikum dana leen jot almawtu dee wala kuntum doonte nekk ngeen fii burujin ci ay tata wala ay njéende musayyadatin yede yu ñu yëkkati moom daal ak foo foog ne rek la xookaay la foo moom duut fu ni kay rawee dee duut ci jawwu ji duut ci xàll bi duut ci téy bi dee daal xamul fu ko ni kay mën a rawee dégg nga wasta salat fil jawi anqubahu wa fil bayda'i kulla mu'awwirin wa mutawwidi yaakaar naa xam na daal muy wax yahuud yi ni ñu doyee waar yonent bi mu dikkee Madina
yahood yi weddi ko dëkk bi bëri ay naafiq loolu dafa am gaf gum leen jural weddi gi ñu weddi yonent bi dafa taxat yooyu seen naataango wàññeeku fekk ñoom ñoo ko def ñu mujj naan ci daal ba fi ñëwee ba léegi ñun lañ daan xamatuñ ko fekk ñoom ñoo tooñ seen bopp lañ waroon a nangu seen yëngatu barke loolu lañ bañ seen yëngatu leneen dugg ca waaye gaafal yonent bi lañ daan def na walaa ne wayentu fiifum bu leen jotee ñoom yahoodi ak nafiq yi nga nekkal ci Madina su fekkee daf leen jot xasanatun xéewal su naataango dikkee daal wét gi yaram dikke daal yëguñu dara rek yokkooloo danañ wax ne aadi yi lii day meneen di laa tukkee na fa yàlla day naan lii de yàlla ñu ko defal jàpp ne ñoom loolu lañ xeeyoo waaye duñ ko sant nag wayentu fiifum bu leen jotee nag sëyi atun siir lu mel ni beekoor lu mel ni ay nattu su leen gaare ci seeni jëmm wala seeni fàgguteef wala ci seeni barab comme nim leen gaare yonent bi dikkee Madina te ñu weddi ko bañ ko topp te gaafa ji weddi ga moo ko waral loolu saa su amee rek yaqulu danañ wax ñoom yahuud yi ak nafiq yi ñu bokkal pas-pas naan haadihi lii daal meneen di ka tukkee na fi yow dañ naan lii daal ba fu ñëwee la ñu dal sa gaaf la fekk loolu moom mooy sunnatullahi ci yonent yi ndax yonent yàlla Muusa noonu la gaa yi xànde woon ak moom idaa jaatumul xasanatu qaalu lana haadihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Muusa wa maa loolu moo ci nekk rek sunnatullahi la ñee daal bu neexee yàlla la bu méttee yonent bi la borom bi di wax nag lu mu leen a tontu da ko qul wax leen ne kullun képp ci xasana ak sayyi'a meneen di laa tukkee na fa yàlla moom daal li neex ci yéen yàlla ko bind indi leen ko li metti ci yéen yàlla ko bind teg leen ko ku dul yàlla du bind dara moo ko bind ci gannaaw bu mu ko dogalee dogal itam ku dul yàlla du koy def te mbir mantaan ci dul dogal mbir mantaan ci fañ ko am wax leen loolu kul ne leen kullun képp ci xasana ak sayyi'a li neex ak li métti daal lu mu ci mën a dox fa min indillah tukkee na fa borom bi mooy ki ko dogal mooy ki ko xamal affaire u taqdir ak xalqu jaam du ci dara te maxluq boo gis rek ñu ngi ko bindee bil qadar mu ne fama ana lan xam nga laa mu jarri bi haulaa'i la war a xàndat mu ngi mel ni maa li haulaa'i maa li haadal rasuli maa li haadal kitaabi maa lilladina kafaru yaakaar naa baat yooyu le la lam bi dañ ko daggale li mu war a jar fekk loolu moo doon cosaan ci mbind comme ni ñu ko daan jàngee ci jawhar rek wa maa li haada maa li haulaa'i maa lilladina taabilam tirayi yaakaar naa am na ci jawhar mu ne fama ana lan li haulaai al qawmi mooy ñaal ñi leen nit ma ñi luñ do ci nit ñoom de la yekaadoona du ñu jege yëf ko woon a da dégg sax hadisan wenn waxtaan ñoom daal seen nit di àgg na ci xamuñ sax li leen a wax xamuñ sax li leen a wax waaw alquran maana yim lamboo ni mu demee dëgg-dëgg xamuñ ko sax xamuñ sax kii may li leen ñu daal seen li ñu doon daal ñu daanaka xamuñ sax li leen wax fama ana lan li haulaai al qawm mooy ñaal ñi ne nit ma ñii luñ dëkki nit ñoom la yekaadoona duñu jege njëf ko woon a da dégg hadisan waxataan tuuti kon daal duñ xam dara lu leen di wax daanaka duñu nit maa asaabaka lu la jot yow nit ki yonent bi kum mën a do lu la jot min hasanatin ci yiw xéewal soo xamee naataango wala nga am wér gi yaram ak xewal goo mën a xam fa minallah ci yàlla la baxoo duut xeyoo goo ko xeyoo waaye mbaax ak yàlla ci la ko joxee nag wa ma asaabaka lu la jot min sayyi'atin ci tiis lu la jot ci tiis loola ñàkk la loola leneen la fa min nafsika tukkee na ci sa bakkan bi yaa ko fàggu
loo xam ci xéewal ci yàlla la baxoo loo la jot ci tiis ci yow la baxoo dañ wax léegi ne qul kullun min indillah lépp ci yàlla la baxoo danga foog ne xoroo moo ci nekk waaye xoroo xamu ca lépp yàllay ki ko bind lépp yàllay ki ko dogal dégg nga ba mu dogalee xiw teg la ko nag daf la baaxee rek waaye du lu xam ne mën nga koo liggéeyal dégg nga ba mu dogalee xay teg la ko it nag dangaa jaru fa nga war a jaar rek duur yaa bind xay bi duur yaa ko dogal waaye sabab ba ko waral nag ci yow la fàqee ko sabab bañ koo tuddal nag ci yow la fàqee ko rek boo delloo ci xaqiiqa dañ mooy fa qul kullun min indillaahi la boo delloo ci majaas nag maa asaabaka min sayyi'atin fa min nafsika te loolu mooy ataaddu maa janaabil ilaahi dégg nga suñu baay Ibrahima allazi xalaqani fa huwa yahdiini xalqu bi ak hidaaya bi mu wét ko yàlla wala si yut'imuni wa yasqiini nandal géeg lixaal bi yëpp mu ne yàllaa ko def wa izaa maritu bu ma xoopee xana ku ko xoppal waaye waxut bu ma xoppalee dama bu ma xoppee rek lii loolu la wa arsalnaaka yónni nañu la rasulan nga def yonent linnaasi ñaal mboolem nit ñi dañ lay yónni nga nekk yonent boo xam ne doolu yonentab arab yi rek de waaye yonentab ñëpp nga de ñu de arab ak ñu ko duut ñu ñuul ñeg ñu weex ñi ñëpp nga de seen yonent wa arsalnaaka yónni lañu la rasulan juróom nga yonent linnaasi ñaal nit ñi wa kafaa doy na billahi yàlla shahidan ci aji seede ci sa risaala yàlla seede na ko lim ko seede mooy mujjisaat yim la dëgëral yim la dimbalee kenn mënu la ca toppandoo yàlla na ku muy seede xam nga seede bu doy de dana seeden sa risaala ndax mujjisaat yim la dimbalee yi ngay wane te moo la ci dimbale kenn mënu la ca toppandoo loolu seede la wa kafa doy na billahi yàlla shahidan caaji seede sa risaala yàlla seede na ko seede gi mooy moojisaat yi muy wane ci sa loxo yi feeñe ci sa loxo te mu wóor ne moom mooy ki ko boole yow ma yutia ku topp na mu ar rasula yonente bi koo topp yonente bi yàlla bi faqat ataa topp na mu allah yàlla ba yàlla santaane topp ko kon boo ko toppee def nga lu yàlla santaane te itam moom li muy santaane du santaaneem santaane bi yàlla bu ñuy jotal la rek kon ku topp yalam santaane bi yàlla nga topp rek bi mu waxee lii këli tax Abdullah ibn Ubayy dañ doon dafa bëgg daal ay moom daal ni nasaraani mel ci Iisaa yow di mel ko ci Muusaa ñi mel ko ci moom moo tax muy lënkale topp ko ak topp yàlla dafa am ñu doon wax loolu ñu lay tontu ne waman tawalla ku dummóoyu nag ku la dummóoyu nag bañ la topp fama arsalnaaka yónni huñu la xafiisan ngaraaji wattu alayhim ci ñoom yónni huñu la pour yow na nga nekk de contrôler seeni jëf defet ci ay rafetal ci ay ñaawal yow kay lii sa wàll mooy yàlla santaane rek lii la santaane yàlla moo xaaye lii la xaaye kay topp santaane ak nga xam ne mooy bañ santaane ya kooku séqul ak moom la mooy def yàlla la ko séqat noonu la demee de ma dama man tawalla ku dëdd na ku dumóoyu na bañ a topp yonente bi yàlla bi subaa fa ma arsalnaaka yónni huñu la de yow Muhammad xafiisan nga daaji wattu alayhim ci ñoom duut fañ la yónni pour nga teg bët seeni jëf defeet ni ñuy defee ak ni ñuy baxee yow daal danga daal lii la yàlla santaane moo baax ci yéen lii xaaye na leen ko baaxut ci yéen mbiram fay moom ñun ñoo ko séq ak ñoom fekk lii bañ santaane wut jihaad la wa yaquluuna dañ de wax de ñoom xéefar yi naafiq yi buñ dikkee ci yow ba nga santaane dara dañ naan taatun ñun de suñ mbir moom mooy topp la rek la ñun daal sa waaw mooy de suñ waaw de sa déedéet mooy de suñ déedéet de suñ dikkee ba ci sa barab ñoom naafiq yi noonu la ñuy waxee de
waaw waye xooloola danañ wax ñoom naafeq yi buñ dikkee ba ci sa barab naan taxaatul ñu ndee suñ mbir moom soppe rek la moom daal sa waaw daal moo di suñu waaw rek sa déere mooy suñu déere noonu la ñuy waxee de buñ jàkkaarloo yow fa isa baraso bu ñu génnee nag min indika tukkee fi yow nag waaye suñu génnee ba mu de ñoomu neen nag bayyata dal di naxaat man nga ko firee noonu taifatun ak ab kuréel minhum ci ñoom xayral la fii lu dul li nga xam ne te xoolu da nga ko wax yow la nga leen wax ba ñu wan ne nangu na suñ demee ba génn ñoomu neen nuñ ko mën a naxaatee pour rek ñu mën cee déggee lu bokkut ak maanaam nga nam yow dañ ko def su dee taqoolu bi xitaab la jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala fa iza barasoo bu ñu génnee meneen di ka tukkee fi yow bayyata nëbb taifatun kuréel minum ci ñoom xayra la fi lu dul li nga xam ne taqoolu dana la ko wax su dee fi yëla nëbb muy faayalam saa soo xamee ne jox nañ la gannaaw lañ la waxoon ba nga teewee leneen la ñuy jëfe mooy la rek ak jéem a gàllankoor ku la bëgg a topp rek loolu mooy seen mbir de waaye wallaahu yàlla yaktubu dana mu bind maa li nga xam ne yu bayyitoona danañ ko nëbbu waaye danañ ko naxaat waaye ñii nëbbu ci seeni xol buñ joxee gannaaw de ko fisal de yàq sama borom dana sant malaaka mi bind seeni jëf mu bind ko fi sahaifi amalihim boo ëllëgee yawmal qiyaama dañ dajee fay ga de wallaahu yàlla yaktubu dana mu bind maa li nga xam ne yu bayyitoona ñoom danañ ko nëbbu maanaam malaaka mi bind seeni liggéey dana wax nañ ko bind mu nekk fi sahaifi amalihim faari du moyul anu walis leen ñooñu baleen faale seen wax yooyu bu ko yëgal sa yaram ndax du dara fekk boo santaane guñ jihaat wa tawakkal te na nga wakkiirlu alallahi ci yàlla nga def yàlla muy sa ndëgër lay ndax ndëgër lay bu doya doy la wa kafa doy na billahi yàlla wakiilan ci ku ñuy ku ñuy sukkandeku ci moom ndax koy jooyal sa mbir bu dul yàlla rek yàlla ko gën doy na sëkk waaye du mooyul anhum walis leen li ñuy wax nii ba ko baleen ko xoromal jox leen gannaaw rek bu ci sa yoon nekk wa tawakkal te na nga wakiirlu alallahi ci yàlla nga def yàlla muy sa ndëgër lay wa kafa doy na billahi yàlla allah mooy faayel kafa waaye dañ ko jarak baa silla yàlla doy na wakiilan ci ku ñuy sukkandeku mooy ku ñuy joyal mbir ku ñuy wakiirlu ci moom ba tey rek ñoom liñ waroon a xamee dëggub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran bi muy jàng ñu de ko gis rek doyoon na afala yatadabbaruuna xanaa dañoo settantalut de alquran xanaa settantaluñ de alquran moom rek dey doy na tegtal ci dëggu xoote yonent bi moom rek it doy na seede dégg nga téere bi bu rëy a rëy la ku ne xam na ne rëy na wax yi ci nekk yépp bokk fasaa waaye benn wax buñ naan fasaawul xamu ca wax yi ci nekk yépp bokk wér waaye benn wax buñ naan wérul xamu ca bu doon nit a ko liggéey dana gis ne lii wax na ko waaye nangam yàq na ko doon dañoo xam ne lii wax na ko waaye rafet na loolu benn nang ci beneen ba ca topp mooy yëfi xëy bu yim wax te lépp di xam waaw nangam dana xam buñ ca àggee mu xam nangam dana xam buñ ca àggee mu xam gis nga loo bëree nii ci mbiri kumpa su la ko nit moo ko wax dana ci am lu amul wéeg caanami doye moo ji sala beneen ba ca topp mooy téere bi mënoo ciy gis benn tanaqut mënoo ciy gis benn wuute ak ni téere bi réyee su la kon bindam nit la ak bu seetee nit nu manqué loolu dana ca am ñetti yëf la yoo xam ne lu mu ci mën a do ci alquran rek nga koy gis loolu moo lay xamal ne yëfi yàlla la mooy uslub bu rafet bi benn dara luñ naan xayru xasan wa dal nañ fasit amu ci ak muxayyabaat yi mu wax lépp dëppoog waaqia te itam téere bi ay ixtilaafaat amu ci wuute amu ci
mu ne walaw kaana bu nekkoon moom alquran meneen di xeyrillah de tukkee fa kudul yàlla su fekkoon ci ku mooy yàlla la baxoo ñu ne ak nit a ko defar la wajadoo kon ñu fekk fii ci téere bi ixtilaafan fuutee kasiran bu daa ji bëri benn xoroo ci maana dana ca xam wala baat yoo mose bu defa jag dana ca xam ndax téere bu rëy su ko nit bindee rek ñaare boo ko toppee dañ ci gis loolu te li amul ci alquran déedéet lépp a xem rek amul lii moo gën a balaaxa amul lii moo gën a rafet lépp a xem rek yépp a ànd rek léeg-léeg nga gis ñaari aaya bum ci mën a doon balaaxa nga dégg borom bala bi mu du tax nga mën a bii moo gën a balaaxa bale mooy gën a balaaxa ñaari aaya bu mën a doon boo ko seetloo maanaam mooy wax dañ naan moo ci gën a balaaxa ni ngi tey boo ne qul huwallahu ahad xam nga tawhid la boo ne tabbat yada abi lahabin xam nga ŋàññi xéefër la ak ñaan ko yàlla danga naan wàllu tawhid lu ci gën a balaaxa qul huwallahu ahadun amut de waaye wàllu ŋàññi xéefër ak tëkku ko lu ci gën a balaaxa tabbat yada abi lahabin amut de waaye diggante ñaari aaya yi moom doo wax bii gën a balaaxa bii lañ gën a balaaxa wala bii moo am balaaxa bii ko ñàkk kon ixtilaaf xamu ci yëpp xaal la wajadoo kon ñu fekk fii ci téere bi ixtilaafan wuutee kasiran bu daa ci bari Seydina Umar radiyallahu anhu dafa toog rek dégg gaa yi naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fase waa këram mu waaxu dikk ba ci yonent bi ne ko ndax li ma dégg xam naam dama dégg ne dangaa jégg sa waa kër mu ne ko du dëgg de loolu xamut mu di ko wax ni ñu ne leen du dëgg xam ne loolu mooy sabab nuzuul aaya bi ñuy jàng si nii ñeen ni ñu ne ñi nga xam ne dañoo teeyat yi su fekkee mbir senn na ba xaw a xas bi ci ñoom banañ cee xam sax loo leer tàmbali di ko tasaare ñoom moom aaya bi rek wala wax ne way sa jaahum bu leen dikkalee ñoom yàqkat yi ab wala du'afaa'ul muslimiin du'afaa yi bu leen dikkalee amrun am mbir su dee yonent bi daf yónni ay gaay ci barab pour xoote ci diina wala pour jihaad su leen xibaar dikkalee ba xoote ñooña wala ba xoo rek ci mbiru yonent bi minal am ni moo xam hóolu la moo xam ñooña fañ gañe awil xaw fi wala ragal wala ñooña fañ leen gañe ñoom daal xibaar bu baxee ko ca kaw waa fee ci ñoom buy bégloo jullit ñi la wala buy métti ci jullit ñi la saa soo amee rek adaaxoo ñu siiwal lii ci moom dañoo nekk de ko tasaare te noonu duñ ko àndee kilifa loolu baaxul loolu jaaduwul ñoom daal mbiru yonent bi daal suñ ci garmente dara rek tàmbali nañ de ko tasaare te fekk lu mu mën a doon dañ ko war a bayee ña ko war a méngoo moo koy tax a jag walaw raddoohu suñu delloo xoon solo boobu ila rasuli jëm ci yonent bi su fekkee mbir rotti na suñ ca déglu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ila ulil amri ak jëm ci borom mbir yi mooy borom ndigal yi minu ci ñoom wala ñi nga xam ne boo ay kilifa lañ ci sahaaba yi ni ko xulafaawul arbaa wala ñi nga xam ne ñoom la ñuy doxloo soxla yooyu jiital leen ci su leen ci déglu woon rek la alima hoo kon xam ko de alladina ñi nga xam ne yastanbitoona hoo danañu ko ballaloo minhum tukkee ci ñoom buñ déglu woon ñooñu dey ba leeral jot ñoom suñ leeralee ñëpp dañ ca xam lañ ca war a xam buñ déglu woon yonent bi déglu ñi nga xam ne ñoom lay diisoo ba leeral jot buñ ko leeralee ñëpp dañ ca xam loo leer lu wéddi mais noonu la waroon di tëddee mën naa am loolu lañ ci jublu wala boo alladina yastambitoona danañu ko ballu minhum tukkee ci yonent bi ak ulul amri den dafa am ñoo xam ne lu ñu war a wax nit ñi ñoom lañ ko yónni ñoom ñooy jëlee ci yonent bi jëlee ci ulul amri suñ doon déglu yonent bi
ba nga xam ne leeral jot na ña mooy leeral loo mu xebal leen ñu jotal lam leen a leeral loo kon li yëpp dana leer ñëpp mën naa xam loolu la wala la alimu hoo xam ko alladina ñi nga xam ne yastanbituuna hoo danañu ko ballulu minhum laala moom ñoom la suñ doon déglu yonent bi ak ulul amri ñoom ñi jëfandikoo ci seen gëstuy bopp dañ ko xamee nam demee dañ ko xamee nam demee suñ doon déglu yonent bi ak ulul amri ñu jëfandikoo ci seen gëstuy bopp kon ñoom dañ ko xamee nam demee boo defee min yi muy mën a bayaan kon day firi alladina yastanbituunahu la alimahu xam ko alladina ñi nga xam ne yastanbituunahu danañu ballalu mbir moomu minhum laala moom ñoom ulul amri la man nañ ko firee noonu xam nga nabatal xafru arab dafay wax su fekkee da ngay gas pour xam ndox da ngay gas pour xam ndox bën bi njëkk génn bi ngay xamee ndox noonu ci la ñuy wax nab su ñaa am batal xafru ñu ne wele ko saa soo xamee ne mbir da nga jaa bëgg xam-xam bu leer nga di ko gëstu ñaa istimbaat waaye fu la cosaanoo nag mu ne waloola fadlullah bu doodoon ngërëmal yàlla ngëneelal yàlla aleykum ci yéen bu doodoon baaxee gu leen yàlla baaxee wàcce ci yéen téeréem bi yónni ci yéen yonentam bi bu doodoon loolu la tabaxtum kon ngeen topp de wa rahmatu ak yërmandeem bu doodoon loolu la tabaxtum kon ngeen topp de a seytaan bu doodoon baaxee gu leen yàlla baaxee ak yërmandeem wàcc ci yéen téeréem bi xebal ci yéen yonentam bi bu duudoon loolu kon lu bari ci yéen ci loxoy saytaan ci la ñuy nekk ci nga bu baax a baax waaye nag yàlla yërëmee nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu sante ko yàlla rek ci nga bu baax a baax kenn ci hukkamaa yi dafa jël jëmm yonent bi wax ne bopp bi ci nangam la cosaanoo nangam ci nangam lañ ko bindee nangam ci nangam lañ ko bindee ba jëmm ji sotti mu ne bi ko yàlla bindee nii nag la ko jox bindee fi ne leen sama hadiya la ci yéen xam leen xadra hadiya fii yaakaar naa noonu la ko waxee mu ne rasuhu minal baraka yaakaar naa loolu lay wax usnaahu minal hebrati aynaahu minal hayaa'i yaakaar naa noonu la koy waxee rek sadruhu minal ikhlaasi qalbuhu minal rahmati yaakaar naa noonu daal la koy jëlee rek noonu de la koy jëlee qalbuhu minal rahmati mu ne kafuhu minal saxaa noonu daal la koy toppee rek saaruhu min asalil jannati min nafsil jannati riquhu min asalil jannati noonu la koy toppee ba mu pare mu ne ba ko yàlla bindee nii dafa wax ba pare na la wax bindee fi ne leen sama hadiya la yarifu qadra hadiyati noonu de la ko waxee lam bind moom boo demee ci selaasu saar yëpp da nga fekk Alaaji Maalik Si wéy ko foofa ci juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam wa rasuhu jaa min yumnin wa min habarin usnaahu hayna habibillahi min ratami yaakaar naa noonu la ko waxee sadrun wa qalbun fuaadun lil habibi min al ikhlaasi wa rahmatin uzma wa min raqami yaakaar naa noonu la ko waxee de wa qul min az-zikri wa tasbihi summa ridan lisaanuhu safatahul wajhu waxtanimi yaakaar naa noonu daal la ko waxee wariqo saaruhul asfa fa min asalil jannati wa nabti amal kafu min karami yaakaar naa dajale na ko foofa kenn ci hukkamaa yi moo wax ne yonent bi jëmmam yii la ko yàlla xamalee def ko muy hadiyaay bi ndéefi mu ne jox naa leen ko jawri foo qadra hadiyati gis nga bu baax a baax mu ne itam yonent yàlla Iisaa day borom bi da ko yëkkati jëmmam ak ruuxam lépp dem xasamaan ci mahal karamatillahi bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom de ruuxam moo xéeg jëmmam mu ngi fi def mu ne waaye li fi jëmmam def moo tax mbir yi de jag loolu moo tax mbir yi de jag de loolu la wax loolu de la wax
bu dooroon liñ yërëmee kooku kon lu ëpp ci ñun duñ mën a def lu baax ci seetaane di santaane rek ci la ñuy nekk walaw laa fadlullah bu dooroon ngërëmal yàlla alaykum ci yéen wa rahmatuhu ak yërmandeem su fekkoon duut baaxee geneen yàlla baaxee ak yërëm jëm leen yërëm wàcce ci yéen téeréem bi yónne ci yéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu du doon loolu la tabaxtum kon ngeen topp ak seytaane kon yéen ñëpp daal di seytaane di santaane ci lu ñaaw ci ngeen a nekk de illaa qalilan ndara ñu néew ci yéen boobu wala boobu ñu néew ci yéen wala illaa qalilan ndara lu tuuti boobu ngeen ko ñàkk a topp xareeb Uhud bañ ko xaree ci ëllëg sa ba yonent bi xootee Hamraawul Asadi wala bu xareeb Uhud ba mu jeexee Abu Sufyaan dafa waxoon ne déwén Badar la yonent bi ne ko insha Allah ba déwén de jotee moom mu ragal moom Abu Sufyaan te bëggul ñu xam ne moo ragal mu fay nit pour na ñëw Madina su ñëwee naaral ñoom seen doole pour na ragal loo sahaaba yi bu ñëwee Madina fekk sahaaba yaa ngi wàcc mu ne leen daal feeboo ngeen toog ndax ñooña doole jëma leen gisee man leen a def ak ñoom ba mu waxee ba ñenn ñi xaw a yoxosal yonent bi wax ne man de yàlla moo ma jogloo su may ànd man kenn nit nag daa dem ba mu jógee ànd ak ay nit ñu dem ba ca Badar nekk fa diir bañ fa nekk Abu Sufyaan mujj dëpp daw rek moom la wax ne fa qaatil na ngay xeex yow Muhammad fi sabilillahi ci yoonu yàlla gannaaw daal jihaad jot na nga jihaad pour kowel kalimatullah laa tukallafu defu la togg illaa nafsaka ndare sa mbiru bopp li nga def moo di luñ la togg waaye lu keneen de def yow togguñ la ko de waaw keneen jëfam lañ ko togg sa jëf rek lañ la togg laa tukallafu defu la togg illaa nafsaka dara sa jëfi bopp rek waaw waaye jëfi keneen moom togguñ la ko de boo defee liñ la sant daal ku bañ moom na xam ne boppam la bañaat rek waxarit te na nga xiir almu'minina jullit ñi te itam ñi gëm na nga leen soññi boo leen soññee ñu topp la danañ jëriñoo ci topp la te asallaahu xañ na yàlla sax de a yëkku fa ba mu fegat basta ladina xareeb ñi nga xam ne kafaroo xéefër nañ te xéefër yi di Abu Sufyaan ak ñim àndal ñu de leen naara la seeni waajaay man naa duñu ak si yéen sax de duñu ak si yéen sax de baasu li muy firi mooy baras lor wala xaw fu ragal xam nga laa baasa alayk ñaan laa baas mooy mbir mi amul lu muy wàññi amul lu mu lay ragal dégg nga laa baasa alayka xam nga loolu la laa bi comme inna la baasa mooy li si moom baasa xabaram noonu mooy mbir mi amul dara lu muy wàññi amul dara lu muy ragal xam nga loolu la su ko defee nag xare nag dafa ànd ak yooyu dafa ànd ak lu ñuy ragal ànd ak lor loolu moo tax ñu di jël xare di ko tuddee bësu rek dégg nga asalla xëy na yàlla an yëg ko fa ba mu fegat basal la fii na xare ñi nga xam ne kafaroo xéefër nañ Abu Sufyaan ak gaayam yi man naa am duñ ak si sax de wallaahu yàlla nag wallaahu te yàlla asaddu moo gën a tat ba san ci xare te ñoom nag li ñoo tuddee doole du dara ci kàttanal yàlla de yéen a ànd ak yàlla kon kay ragal buy xam ñoom ñoo waroon a ragal ñoom ñu ne ci neen ànd ak seytaane yéen ngeen nekk ci dëgg ànd ak yàlla ñoom seen neen nga lu mu leen jaral wax dëgg yàlla yéen seen dëgg war ngeen koo jaral ñoom ñu hóolu seytaane war ngeen hóolu yàlla lu ko raw waa sa du te moo gën a tat moom yàlla tan kii lan ci mbugal te itam la leen yàlla di teg mooy gën a métti de dem nañ ba àgg ca Badar fay mawheed ba nekk fa Abu Sufyaan ba xoo Makka bi ma àgg fi ñoom maru Sahraan dafa dëpp am na luñ ci jàngoon ci Aali Imraan allazina qaala lahumu nnaas inna nnaasa qad jama'u lakum ba mu àgg mu ne may yasfa ku tollante na safaahatan tollante hasanatan bu daaji rafet koo def lu baax dolli ca leneen loo baax yëkkun dana nekk lahoo di ko ñaal nasiibun cër mi daa ca safaaha ba koni muy lu baax lu yokku rek noon firihin la ci wala may yasfa ku tinu namu
safaahatan tinu hasanatan bu daa ji rafet nit ku ko tinu bu rafet bokk na ci tinu ñaanal julit ñi yiw ca la bokk ñëw na ci hadiis mu ne ku teewut soo ko ñaanalee yiw malaaka daf naan amin wala ka misluhu amin danga am lu ko mel lu ko yam bokk na ci tinu tegtal nit ki yiw pour moom na jëriñu bokk na ci tinu taxawu nit ki ba soxlaam faju bokk na ci nit ci tinu taxawu nit ki ba mu mucc li muy ragal yooyu boo ko defee gannaaw ci fu diina gërëm nga ko teg te duut fa nga lekk njar mooy loolu ku ko def yëkkun dana nekk lafoo de ko ñaal nasibun cër minaa ci safaaba tiyaa booy loolale danga ko xam de tiyaa booy loolale danga ko xam de jëf jooju la mooy jëriñ danga ko xam de mayes fan ku tinu namu safaahatan tinu hasanatan bu daaj rafet taxawu nit ki ci lu xam ne diina gërëm na taxawu ca nit te duut fa njaay lekk njar mooy loolu ku ko def yëkkun dana nekk dafa de ko ñaal nasibun cër mi daa ca safaaba loola mu taxawu jàmba moom it dana am lu mu ci jëriñu de taxawu ga dana am lu mu ko jëriñ de allahu fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni axi wa ma yasma ku tinu namu safaahatan tinu sayi atan bu daa ji ñaaw loo xam ne diina gërëmu ko benn yoon nga taxaw ca rek ne mooy dox rek moom kuñ war a géttéen la ñu ne boo ci waxee dañ ko baax te mu yàq luñ ko war a yaree dégg nga wala yow li ngay taxawu nit ki yëpp du dimbale nit waaye na la ngeen nga lekk loolu ku ko def yëkkun dana nekk lafoo de ko ñaal kif lun cër kif lu hen bu diis lañ ko jëfandikoo kif lun cër mooy hen bu diis min haa ci sababam ku ko defit nag hen bu diis mën na ko jaa fekk wa kaana nekk na allahu yàlla muqiitan daaji man ala kulli shay'in ci lépp la bokk na ci lu ne nag fay ak rafetal mu jox ko ki rafetal fay ak ñaawal mu jox ko ki ñaawal loolu ci biir lépp la dugg affaire nuyoo arab yi dañ ko daan def dañ naan tahiya ci xayaatu la baxee ko ñu tëgg faala bi saddil ayni mooy ñaanal nit ki dund naan ko hayakallaa waaye l'islam moom dafa tànn assalaam nga ne assalaamu aleykum fekk salaam moo gën xayaatu nekk fi de dund waaye torox rek nga fi nekkee loolu bokkute yaa ngi dund baa ngi barke yaa ngi dund jàmm nga xam yaa ngi dund xewal bi nga am day sax te baatu salaam lamboona mboolem xewal yi lamboona mata xewal lamboona sax xewal kon moo gën léegi nag baat boobu bu la ko nit waxee asalaamaaleykum bu la ko nit waxee walaa ne wa idaa huyyitum bu nayoo fee leen bi tahiyatin cib nayoo su fekkee nit nana la asalaamualeykum fa hayyoo na ngeen dellooxee nayu ba bi ahsana ci lu gën a rafet min ha ca tahiya ba da ngeen koy fayee lu gën a mat lam leen nayoo nee na asalaamualeykum nga ne waaleykum salaam wa rahmatullah wala mu asalaamualeykum wa rahmatullah nga ne waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu wala mu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu nga ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu nayoo moom foofu lay xem man awruddooha wala ngeen delloo ko dégg awruddooha wala ngeen delloo ko wala boog lam leen wax ngeen wax ko waaye nit ki nayu la fayuloo ko loolu baaxut fay nayoo farata la su moyee ñañ ca génne ñooñ nag du farata ci ñoom moom xam na ñooy it buñ nayooyee fay leen du farata soo amee mayaratul kabir wa jaasal istijmaaru min bawli dakar ka xayitin lama kasiran intasar boo toppee saraahu wéy woowu ba saraa bi pare dafa def lu mel ni ak mbuntu de wax aadabul istinjaa da nga fekk mu bind fa ñi nga xam ne fay na yow warul leen raddu salaami waajibun illaa hala man fi salaatin aw bi aklin suxila soo ko toppee da nga ko fa gis lépp mu nga foofa moo tax buñ ne farata la it am na ñoo xam ne bokkuñ ci aw rudduha wala ngeen delloo ko inna allaha naka yàlla
kaana nekk na mu xasiban daaji hisaab ala kulli shay'in ci lépp la borom bi de seen lépp bu ngeen dajeeg moom lay régler de ba ci njëkk na yoo ba ci fay na yoo bu ñoo régler duñ ko ba de kon de lu mu leen sant soo boo ngeen di ko def rek dañoo wax ne jëkk na yoo moom sunna la du farata fay na yoo mooy farata fay na yoo kii farata nag jëkk na yoo ko gën moo ko ëpp tiyaabo su ko defee dafa am suma xel daj danoo alquran affaire ixtilaaf xamu ci léeg-léeg nga gis ci àddina aaya bu gën ci aaya yi wala saar bu gën ci saar yi da nga koy gis ci hadis waaye loolu firi wut gën a dox alquran firi wut xëppante ngëneel ci alquran waaye tiyaabo yi ñi xamee ci jàng ko rek loolu lay firi mu dabaatal la dégg nga ba tey rek ñu wéy rek mu ne allah yàlla borom bi laa ilaha déet buur boo xewee jaamu illaa huwa ndare moom de yàlla moom rek de mooy ilaahu moom rek mooy almaabuudu bil haqqi de waaye keneen ku ko mooy de soo koy jaamu ci neen ngay nekk de la yajma'annakum dana leen dajale nag yéen ñëpp da ngeen bokk dee de yéen ñëpp da ngeen bokk tëdd ci bàmmeel loolu da ngeen ko def de mën naa am loolu lañ ci jublu ila yawmil qiyaamati ba bis penci yéen ñëpp daal da ngeen dee da ngeen tëdd ci seeni bàmmeel ba yawmal qiyaama mën naa am loolu lañ ci jublu wala yajma'annakum dana leen dajale de dana leen pangitam ila yawmil qiyaamati ba ci hisaabu yawmal qiyaama jëm ci hisaabu yawmal qiyaama yéen ñëpp dañ leen dekkal jiital leen yóbbu leen pour hisaab leen bu yawmal qiyaama jotee noonu it manees na koo firee la yajma'annakum dana mu leen dajale de te dana leen pangit de ila yawmil qiyaamati jëm ci hisaabu bis penc noonu itam déggin lañu wala yajma'annakum dana mu leen dajale ila yawmil qiyaamati ci bis penc ilaa bi nga jox ko maanaam fii keroog bis penc yéen ñëpp dañ leen dajale ñu njëkk ñaan ñu mujj ña nit ñi ak jinne yeeg malaaka yi ñëpp dañ leen dajale ku fa am ndam daal ndam lu ñëpp de janoor la rek ku fa am gàcce itam gàcce gu ñëpp de janoor la rek laaray ba dee sikk fii da nekk ci dikk bis penc dikkam amul sikk de waman dir kenn asdaqu di gën a dëggu minallahi ci yàlla hadisan ci waxtaan amul kenn koo xam ne waxam mën naa gën a dëggu wax yàlla te yàlla moo ne bis bi gën a dikk kon amul sikk de aaya bi ñuy jàng fi lan mooy sababu nusooli bi ay wax moo ci nekk ay gaay lañ yu dikk wax yonent bi ne ko gëm nañ ba mu ne gëm nañ na ko ñun daal dëkk bi suñ jëmm da koo miinul dañoo bëggoon nga may ñu rek ñu dellu daal fuñ mën a dëkk ci àll beeg yooyu mooy leen waaw fekk Màkka lañ ba waxoon bañ dëppee dellu Màkka delluwaat ci kufru gañ nekkoon ñenn ñi ci du ñaar ñooy dañ ñu war a rey ñenn ñi di wax ay wax wala boog mbiru Uhud na ci Abdullah ibn Ubay defee wax dañ ko doon waxee loolu ci alquran di wax ne fama ana lan lëkkum moo leen ñaal fi atay ni biroom ngeen di ñaari kuréel fil munafiqina ci munafiq yi jëruñ yooyu ñi naan nañ leen rayat ñi naan nañ leen baxalak ñi naan dañ toroxak ñaa mën naa am ñu tuubak kuréel yooyu ngeen di def ñi de waxee ci naafiq yi nii ñi de waxee ci naafiq yi nale loolu jaruñ ko fama ana daan lëkkum moo leen ñaal fi atay ni biroom ngeen di ñaari kuréel fil munafiqina ci naafiq yi ñii gisee ni ngeen di wax ci ñoom loolu jaru ko wallahu te yàlla arkasahum juutal na leen bi maa ci li nga xam ne kasaboo fàggu nañu ko ñoom lu bon li ñu def te muy kufru ak maasi dafa tax waxtu wu nekk sama borom da leen di xañ tawfiix rek ñuy gën di nuur ci njubadi rek xamu leen ne seen toroxal bi yàlla moo leen defalu saa su jubal rek jarul ngeen di ci wax wallaahu te yàlla arkasahum juutal na leen mooy dafa jël seen bopp jëmale ko suuf bi maa kasaboo ci liñ fàggu naafiq yi ngeen di wax ni jaru ko xamu leen ne yàlla na mu ci ñoom torox li ñuy def yàlla moo leen xañ njub
aturidoona da ngeen a namm anta doo ba ngeen gindihat man ko xam ne adalla réeral na ko allahu yàlla koo xam ne yàlla ko yéene wul njub nammut ci moom xiiw teg ko ci yoonu sànku yéen mën ngeen leen a gén moom leen a gindi naafiq yi seen jubadi gi yàlla ko namm ci ñoom moo leen ca baax wa ma yudlil te ku réeral na ko allahu yàlla te yàlla ku mu sànk falan tajida den ngay fekk yow sabilan yoonu njub la woo ñaaw borom bi ku mu sànk kenn mën da tax mu jub naafiq yi ngeen di wax nii jël noonu xamuleen ne yàlla leen sànk ñoom wëddoo ngir juwoon nañ law takfuroona seen ak kéefër kama kafaroo ni yéefëree ñoom su doon seen sago ñoom niñ doyee ay xéefër yéen noonu ngeen a doyee xéefër lëndëm gëca ñoom ak salte gëca ñoom ak wóore di gëñuy dund ñoom su doon seen sago lëndëm googu mooy nekk ci yéen ñii salte boobu mooy nekk ci yéen ñii dund bu wóore di boobu mooy nekk ci yéen ñii ndax dara salte wut ni kufru dara lëndëmee wut ni kufru dara wóore di wut ni kufru te loolu rek lañ leen yéen loolu lañ leen yéen ñu jël dara wëddoo ngéeju nañ law takfuroona seen a kéefër kama kafaroo ni seen kéefër ga ñoom parce que koonoona ngeen nekk yéen sa wa an di way yemoom ñoom da ngeen seen sago daal seen tilim baag seen lëndëm ga fay nekkaale ci yéen rek fala tattaxisoo baleen jàpp minhum ci naafiqi awliya ak ñi ngeen a xaritoot doonte feeñal nañ gëm hatta yuhaajiroo ba te ñu gàddayee fi sabilillah ci yoonu yàlla ñooñu wane ne gëm nañ wane ne madina jigul leen ñi dellu Màkka toog fa dellu ci seen kufru ba ñooñu man leen a séq ak ñoom dara jarul daal ngeen di leen xalaat ci dara su duur ne dañoo tuub gàdday gu wér fa in tawallaw bu ñu du mooyoo su fekkee bañ nañoo tuubaat gàdday gu wér ndax li ñu nekk nii yéen ci lañ nar a nuur muy nifaax bii rek faquduhum jàppaleen leen waqtuluhum te ngeen rey leen haysu wajadtumuhum fu ngeen leen mën a fekk wala tattaxidoo te bu leen jàpp minhum ci ñoom waliyan aji xaritoot ji ngeen a xaritoot wala nasiran du caggeen aji dimbale ji ngeen a dimbandiko ñi def seen defin wii su fekkee dëppuñ xam leen ne seeni noon dëgg lañ su ngeen dajeeg ñoom ku ngeen ci mën a jàpp leen su ngeen dajeeg ñoom ku ngeen ci mën a rey leen ko lu mu yàgg na buñ xam ci yéen dara ba leen xalaat ne ñoom dañ leen dimbali ci bennam noonu wa in tawallaw bu ñu dumóoyoo su fekkee lii ñu def nii ci kufru ak nifaa te lañ nar a wéere dañoo dëdd duñ dëppaat fa xuduuhum jàppaleen leen haysu wajadtumuhum waqtuluhum te ngeen rey leen haysu wajadtumuhum bu ngeen leen fekk wala tattaxidoo te bu leen jàpp minhum ci ñoom waliyan ku ngeen a xaritoot wala nasiran du caagan aji dimbale al aslamiyoon banoo al aslamiyoon seen kilifa Hilaal ibnu Uwaymir dafa kóolrante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne moom du ko songu man naa xam du ko dimbali hin nag waaye du dimbale kenn kuy xeex ak moom nag moom daal du mos a xeex ak moom yonent bi nag da daan wax ne képp koo xam ne dara jaar na suñ diggante ak moom su wéedoo ci aslam mooy Hilaal mii comme fas nañ kóolre ak Hilaal buñ ko fa làqi nañ ko fa baax bu kenn wax dara moom lay wax mu ne illa alladina ndare ñi nga xam ne yasiloona danañu joti ilaa qawmin jëm ciw nit ñu xam ne baynakum nekk na ci seen diggante yéen wa baynahum ak seen diggante ñoom misaaqun kóolëre lu mooy ñu xam ne dañoo làqu boobu ci ñu xam ne dañoo séq yéen kóolëre comme ñu làqu ci aslami yoona yi ndax yaa ngi si nañ séq ñoom kóolëre ñooñu de te ñu ngi jàpp seen bopp tooñu ñu leen na nga leen di bàyyi aw jaaukum walla boog ñu dikkal leen
xasirat mbir moom xat na sudóoruhum seeni dënn an yuqaatilookum ci bu ñu xeex ak yéen aw yuqaatiloo wala ñu xeexat xawmahum seeni bokk wala ñi nga xam ne mbir mi jaaxle lañ ci am comme Banu Mudlik ak ku mel ni Xusaaha ñooñu ñoom maanaam diggante yonent bi Quraysin xam jàmm moo leen daan gënal ndax xelaatuñ mukk xeex ak yonent bi te nag Quraysin seeni bokk lañ xelaatuñ xeex ak ñoom waaye diggante yonent bi Quraysin xam jàmm moo leen ci gënal suñu dajeeg yonent bi duñ bëgg a xeex ak moom naka noonu ñoo bëgguñoo xeex ak waa Quraysin ñooñu itam suñ ñu ngee xem suñu war a xem bàyyi leen waxtaan moo tax aw jaa'ukum walla ñu dikkal leen te nag xasirat mbir moom xat na sudóoruhum seeni dënn an yuqaatilookum ba ñu xeex ak yéen aw yuqaatiloo walla ñu xeexat qawmahum seeni bokk fa in yatasalawkum moo ci war a topp walaw saa allahu la sallatahum alaykum fala qaatalookum comme jumla intiradiya la walaw saa bu sooboon nag allahu yàlla la sallatahum kon mu xiir ñooñu alaykum ci yéen ñooñu noonu nga xam ne bëgguñoo xeex ak yéen bëgguñoo xeex ak Quraysin su neexoon yàlla mu def ci ñoom njàmbaar buñ leen songee fala qaatalookum ñu xeex ak yéen su neexoon yàlla mu def loolu ñi nga xam ne yasiluuna ilaa qawmin baynakum wa baynahum misaaq ak ñi nga xam ne ñëwal nañ la xasira sudóorum an yuqaatilookum ñooñu la wax ne fa in i'tasalookum suñu leen daroo falam yuqaatilookum xeexuñu yéen ñooñu suñ leen xemee suñ leen war a xem songuñ leen jàppale wuñ ku leen song waal xaw te ñu sànni ilaykum ci yéen jëm ci yéen asalama xomatu ñu nangu juboo de sàmm sartay juboo loolu bu amee fa maa jaala defut de allahu yàlla lëkkum ñaar leen sabilan wenn yoon alayhim ci ñoom ñooñu xamu leen yoon mu ngeen leen a jàppee de wala yoon mu ngeen leen a rayee de bu naa daal jàmm lañ leen wan ànd na ngeen ci jàmm koo xam ne dafa lafu ci ku ngeen koo la ran teet fekk mu ngaa xem fa mu war a xem bàyyi leen ko ñoo xam ne ñoom seen diggante Quraysin jàmm lañ ci bëgguñoo xeex ak yéen mën naa am fañ leen ragal bëgguñoo xeex ak Quraysin mën naa am ñoom lañ bokk ak gëm-gëm ñooñu it fekk ñu ngi jàpp seen bopp da ngeen leen waddi romb de wéy rek amu leen yoon pour jàpp leen amu leen yoon itam pour de leen rey dafa am ñu ne aaya bi dañ ko folli la ko folli mooy uqtulul musrikiina haysu wajadtumuuhum ci saaru baraa am na itam ñu ne folleekuut ndax daanaka muahada ba léegi day am daf daan am naka jëkk da am gannaaw yonent bi